juddu bu rëy néeg baay. yéen nag seen kër gi jamono yi ànd ngeen ak tendance réew. 1 2 3 ngeen woote dialogue ak re-dialogue. xam nga laay mujj si yéen bu wootee dialogue ma boycotté. yow Sacha. démb ba tey man lay xaar pour laaj la lan ngeen jëlee fële. mère bi du mel ni xale. waaw gis nga jigéen moom day téye boppam rek ba gis jëkkër ju baax mu njëkk ci moom. dañu gaaruwaale façon wax bu ñaaw bu nekk. mu teg ko si suñu der yi. yaay li nga def fii léegi nii gis nga ko. lu ma def. ay waaye li ma teg gàcc sama kanamu nawle ñii samay nawle lañ boo leen xasee man nga xas. moom daal ay doomam ñoo baax ñun ñoo bon ñun ñooy taxawaal ñoo amul ndaw. yéen ñaan ñi est-ce que doo leen arrêté yi ngeen di wax ne affaire xaajaloo la mère bi daf ñu doon conseiller rek rien de mal. bu yow doo xam Juma Caam Sadio dof yooyu mooy lan man dama leen gis ngeen am affinité trop yéen ñaar Juma Caam ñoo bokk papa boo lay wax ni paa bi daf ma toroxal et puis yow xam nga ni c'était pas la première fois à chaque fois c'est comme ça. kaay nag ma wax la benn affaire tay pour mu leer sa bopp gis nga paa boobu ngay wax c'est toute ma vie yaa ngi dégg dee nag bëgg nga ma bëgg la ma sama maam jooju. Juma Caam lu xew. daa génn booy nappil. ay caleçon la ko ma fóotal ko ma bañ ba pare mu nekk fii dama caleçon. mayel yow da ngaa dof wala da ngay bëgg a dee kii moo lay fóotal say caleçon. dem si sa jabar ju bon jële jël xaalisam mu lebal la ko nga jox ma ko ma terale ko sama doom ba àddina gépp teg seen bët ndekete lii nga ma def. gis nga sa xarit bi duñ ko teralee sama poche la jóge xanaa du maa riche nga ni ma nopp daloote na nag waaye maa tooñ sama bopp man mi romb sama askan yëpp kuñ ma si jàllax ma ni bëgguma kooku ñëw tugg si yéen tëgg yi nga xamante ni da ngeen a walaa kaana. du moom mooy jeeg dafa sëy si na raxas na def lépp li mu war a def te sama yére boo koy fóot bu ko boolee ak yéreem doo chauffeur am moom bu bëggee génn na jëli taxi ca kaw tali